ah mais oui xeexu distance boobu na ko moytu mën ngaa laaw Modou Anta jiyaloo ak yow yegg si la fii te Modou Anta fu mu yegg booy bi ci bëri da koy daal baax na la kat yàggatu su ko presque imposé wul dooleem ba ne ko na pousse neutraliser ko def ci moom li mu bëgg def erreur bu mu def Modou Anta daf koy daan avec la manière parce que du cuune ci bëre xale bi nag mën na gën a nekk xale mën na ko ëpp doole mën na gën a baax ginnaaw mën na xale bi révélation la nangam mais fii mu toll nii moom Prince la majeure partie boo yi ci tolloon bi yegg si lañ leen freiné bi ci Ada Fass tollee on lu foo ko freiné jàpp fii dóor bu mu tëdd attention champion yi ci tollu yëpp bu ñaan bër xët ñëpp bëgg a dem dañ leen freiné Siteu ba mu ca tollee booy sa gi mambaal noo rëkki la ko freiné maanaam bu ñu tollee ci benn échelon wu dem danañu taseeg benn phénomène Modou Anta dafa gëm ni que dafa war a des ci làmb Modou Anta doit sauver sa peau mooy Thiès gi mu nekk tey dañu am problème mu soutien financier am problème mu soutien moral ci wàllu làmb kon lan moo koy mën a permettre mu des ci làmb ji mooy mu daan xale bi le 4 avril moom dem fekki ñoom fi jugoon Modou Anta ci ñoom Sa Thiès la bokk ñoom Siteu ñoom Reug Reug ñoom Aliou Seye 2 ñoom nangam kon sëñ Bour ban xeetu bëre la war a indi non Modou Anta dafay il faut mu war presse parce que bu ñu xeexee à distance xeex bi sax presse mën na ko dóor sax mu daal waaw parce que moo gën a gudd presse dafay am possibilité moom atteindre côté Modou Anta du mën a fayu maanaam ma ne bu fekkee ni bataille bu rongé lay wut contre xale bi mën na ko dóor mu daan retenez bien ceci ma jigéen Modou Anta presse mën na ko dóor mu daanu bu tegul xeex bi ci yoon parce que mënoo jàkkaaru xale bu toll noonu di xale bu tuuti di jouer ak moom le guerrier Modou Anta dafa war a nax xale bi ci dooleem nax xale bi ci fougue de jeunesse am nax xale bi ci confiance am li xale bi indi pour mën a réussir mu Modou Anta li mu war a def Modou Anta li mu war a indil presse le 2 mooy stratégie la kat stratégie bu leer nañ parce que booy bëri xale boo xam ne ëpp ko doole ëpp ko gannaaw doo ñëw naan ko man Baye Fall laa man maay Baye Fall bi man jàmbaar laa déedéet da ngay indi stratégie parce que neex mu naqari Modou Anta moom moo war a gën a nekk le plus expérimenté dans les normes. waaw normalement. donc kon lan la war a mën a jouer ci mentalam pour induire booy bi mu def benn erreur bu fatale su ko defee rek match bi tas mais nag bu fekkee dafa ñëw bëgg a am lu mu imposer booy mën na ko créer fu ko booy bi jàpp ba mu leer da koy daan ndax moo ko ëpp doole. ah oui moo ko ëpp doole c'est ça la réalité. moo ko ëpp doole. ah oui. ah en tout cas. l'avenir nous le dira dimanche le 4 yàggatul alors du Modou Anta ak Prince. jërëjëf Madji Modou Anta Prince. l'expérience face à la jeunesse la. waaw. ndax làmb yi defe naa ni bari na jamono yoo xamante ni grand contre petit kese la. te ñenn ñii di mel ni grand yi. ba xam nga ni bàyyeeguñu dara ci làmb ji ak xale yi. Prince il faut que ñu wax ko dëgg bi mooy lan. mooy ki ngay bëreel bu ñu ne la yaa ko mën yaa ko ëpp doole ba tax na nga ñëw mu juum loolu dalay daan. parce que maa bëreeg Zarko. maa bëreeg ñi ñuy wax naan ñooy tanoor yi tey ñoo nekk ci kaw làmb ji. bëri na ak ñoom ñu si bëri daan naa leen. kon kooku dégg na daal di xam na muñal. te Prince defe naa ni déggagul muñal je crois. Prince amagul defet. non mu ngi soog a dugg si la. Prince amagul defet kon tey li muy bëree
teewul moom mooy nekk ci pression parce que bis bu daanu mi heure buy bëre mi ngi xalaat bis bu ma daanoo naka laay def samay supporter ndeysaan. muy xale boo xamante ne tey defe naa ni li Siteu amoon la am Modou Xarañ Lo amoon la am tey bëri na ay mbër yoo xamante ne ñi ngi fii ci làmb ji mbooloo boobu ñu am tey booy bi moom la am kon tey pour mu mën a yeggali li nga xamante ne moo di yoonam mu ñu ub si bopp bi ne yaa mën Modou Anta yaa ko ëpp doole yaa ko gën a féete xale làmb day ànd ak war j'aime bien Liss Ndiago nu mu bëreeg Lac Rose xale bu si bëreeg ku la mag daw ko ba mu yaakaar ni moo la ëpp doole daw ko ba mu jàpp ni moo la mën waaye bis boo ko jàppee mu jeex wala bis bu ngeen xeexee mu xam ni xale nga ndaanaan lay bëreel. ki muy bëreel ma ji man ki muy bëreel moom seetaan nañ ko dama la ngoon yu ne def na ko fii si ay jaloore ndaanaan la de lay barke alxuraanu karim ndaanaan kon la de tey bu fekkee dañ koy yàpp naan ko yaa ko mën yaa ko ëpp doole ñu ngi koy nax te mu dante bii ma gis maa demoon RTS barki alxuraan il est en état barki alxuraan du ma waat ci làmb pardon du ma waat ci kii mooy daanak kii déedéet mais li ma gis ci état de forme bi Modou Anta am nekkul ci Prince. daf non déedéet bosam bokkul ak bi mu daan indi d'accord. ci ay fan yi mu daan daanu entraîné na biñ ko joxee avance bi dafa dem Maroc dafa dem liggéey ji parce que xam na xale lay dajal kon bu ñu jàpp ni Prince moo ëpp doole moo daan parce que Modou Anta ko mag du loolu de yax bi si Eumeu Sène bi mu jàkkaarloo ak bërki démb Sa Thiès dañoo yëg ni kii mooy xale kii mooy mag dëgg yàlla. na concentré wu xam ki muy bëreel kon loolu laa bëgg ñu yebee ko léegi yow selon yow nan la war a ñëwee. waaw mooy war rek. waaw lamb man j'aime war mooy dinaa ñëw dinaa la duma dinaa la daan des fois day mais seen différence taille bi aussi foogoo ni dina ko porter préjudice aussi. waaw non di gën a jaxasoo. waaw mën na ko indil dara yenn jafe-jafe mooy le fait que fii ak Prince mi ngi taxaw di am njaay joxal jóob moom lay gën a arrangé Prince bu taxawee di xeex ak Modou Anta di ko jox par benn di taxawaat loolu moom lay arrangé waaye bis bu songee Modou Anta danger bi si moom lay nekk parce que il n'est pas plus technique que Modou Anta gënu ko dàkk ko bëre waaye moom avantage am mooy mu taxaw sànni ay jaaga di ko joxante ki nga xamante ni moo di Modou Anta su boobaa Modou Anta nu mu def dina bëre mooy doy profité ñëw jéem a jàpp ngemb ndax bis bu ko Modou Anta jàppee moom Modou Anta xam-xamu bëre baa ngi ci moom doole bi ngeen di wax tamit gëm naa ni mi ngi si moom ndax entraîné na forme bii mu yor il est bien de waaye jekk na sëñ ba nan lañu mën a jàppee ni nu combat bi noonu lay jeexee selon yow. waaw xam nga man moom dama gëm ni que bu dee ci côté Prince combat bi ci bëre la war a mën a jeexee maanaam ci doole ndax ki muy dajal boo yee ko tuddee parental bi la molli donc parental la xale bu tuuti la xale nag ñaare buy bëre ak mag maanaam doole rek la ko mën a jaay mais du doon expérience mag ñi réussir fan yi nag grand contre petit grand yi wax dëgg yàlla dañ ko réussir te wax naa la ko sax ne la Modou Anta combat bi c'est le combat de sa vie mooy lu mën a am daan Prince dem retrouver sa place parce que Modou Anta à part ñaari défaites yi ko freiné contre Diène Kaïré contre Aliou Seyde dafa nekk ay défaites yu amer mais Modou Anta def katu jàlloo ree la waaye dafay daje xale boo xam ne làmb ko bëgg a yóbbu ca kaw da nga koy natt ci lay jóob de da nga koy natt ci lay arafas ñaare làmb ku mu bëgg a yóbbu ca kaw da la yóbbu donc nag nañu xaar combat bu neex waa Thiès ñu ngi koy wàcc waa Medina Fall waa Kawsara Fall waa R100 waa Jaxaw sama quartier sama dëkk xam man waa Thiès laa ñu ngi waaj attention combat bii dana wuteeg yooyu mais oui waaye mbooli bi da lay dajal parental bi parental bi nga xam nappatalam ji sax ba tey day feeñ presque nit ñi ma booy bi daal yàlla baax na en tout cas daal combat kan nga jox favori sëñ Bour non Prince elle est favori quel que soit alpha
fekkee seetaan nga Modou Anta at yu mujj yi seetaan xale bi mais quand même tey Modou Anta Prince daan na ko ça ne sera pas une très grande surprise mais quand même Modou Anta daan na Prince loolu mooy surprise bi gën a rëy bu dimanche le 4 avril incha allah yow itam kan mooy favori. waaw non bon grand contre petit xam nga ni petit chaque jour moom yi jéem a jox favori mais l'essentiel moom mooy favori mais c'est l'expérience face à la jeunesse na mooy tout na du mu déggee français daf maa neex. waaw gars yi ngi nii waa Aimé Gomis bëggee dikk na booba tey wax dëgg yàlla Lamine Gassama nee na Bourana Fadam mu ngi ci dëkk bi war a naa si ba bopp la jéeri ñoo ngi lay ziar bu baax wax ne Doudou maa ngi lay nuyu mon frère ku baax la waaye naa si ba bi daf mel ni xam naa quoi naa si xam naa ko bu baax des fois dañu ngi lay ziar naa si ñu ngi lay ziar bu baax yow ziar nañ yaa ñu gën waaye jërëjëf naa si aywa sëñ bu ñu dañu jàll ci combat Ada Fass bi ak Lac de Guiers maa ngi lay gis démb ngay poser les questions qui fâchent may ree bay bëgg dee mu ne no mais sëñ buur doo bàyyi de xaw na ma rey la gën def ma dóor dompat mat lu ne def moom nee na bi muy ñëw moom problème am yëpp yow la woon man la woon ay sëñ buur mais démb dafa am ay information yu